bismillahi irrahmani irrahim tey mooy sunu ñaareelu jotaay ci sunu téere bi di alminaxul miskiya fi lxawaariqil mbakkiya li cheikh Muhammadil Amin Diop ad-Daganiyi rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. a cheikh Muhammadul Amin Diop Dagana nee na wa min kushufaatihi bokk na ci ay kashfoom. kashfu waxoon nañ ko démb. kashfu ni alxuraan fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma xadiid. kashfu mooy wuññi, bokk na ci wuññi yi ko yàlla wuññil mbir yi moom sëñ Tuubaa. annahu naka moom radiyallahu taala anhu yàlla na ko yàlla gërëm. arsala ilayya dafa yónnee ci man ngir di ma sàkku. arsala ilayya dafa yónnee ci man zaata yawmin jëmmi benn bis bu ayda solaati subuxi ci ginnaawus jullik suba, maanaam biñ jullee suba yëggut rek mu yónnee woolu ma. bu ayda buñ ko waxee rek mooy dafa yëggut. wakaana te nekkoon na moom sëñ Tuubaa min aadatihi di bokk ci aadaam kasiiran lu bari lool an yastaqri ani mu may jàngloo baada qasaidihi lenn ci ay xasiidaam fi dalika al waqt ca woowee waxtu. fa ataytuhu ma dikkal ko, ma ñëw ala xaalatin ci aw melo woo xam ne laa taliixu du yella wala tunaasibu te du méngoonteeg du jaadoonteeg al maqaama barab ba wala situation ba. falamma alima ba mu xamee moom sëriñ bi ityaani ci sama ñëw. wa kaana tey te nag nekkoon na min waraa il xijaabi nekk ci ginnaaw kiiraay. xijaab mooy ci ginnaaw miir bi wala ci ginnaaw sàkket bi wala ci ginnaaw seng bi, maanaam daal fi ma nekk ak fi mu nekk bokkuñ. am na xijaab benn baaraas bu dox suñ diggante. sharaa tàmbali na moom sëriñ bi, olof da koy firee xaraf na, mooy tàmbali na rek. yataxarraku di yëngatu, wa yuxarriku tamit yëngal. xataa xonna ba njort sax annaasu nit ñi ko doon xaar ne annahu na ko moom sëriñ bi de aatin aji dikk la. wa huwa te moom kat xayru aatin du aji ñëw. ilaa an toola ba mu yàgg al amru mbir mi. wa kaadata xaw annaasu nit ñi yamalluuna di yokkat. qaala mu daan ne insarifu aca dem leen. insarifu wëlbatiku leen mooy dem leen. suduurul axraari dënni gor yi. xubuurul asraari mooy bàmmeeli secret yi. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana nettalem bi njëkk nee na sëriñ bi radiyallahu anhu dafa mas a yónnee woolu ma ginnaaw buñ sëlmalee suba ba ci kanam tuuti rek. te fekk naka jekk loolu bokkoon na ci aadaam. waxtu woow yi daf ma daan yónnee su ma ñëwee mu di ma jàngloo lenn ci ay xasiidaam. sëñ bi dafa daan jànglu xasiida yi lu bare bari wares naa fonk xasiida yi lool. wares naa seet tamit niñ koy jànge muy dëppoo ak yoon. lu ci nit man ci wàllu maxaarija, ci wàllu xaraf yi ñu bañ koo damm, ndax arab la te arab saa yoo ko dammee rek wax ji day daal di soppiku, mën naa firi lu bokkut ak li nga jort. bi ma ñëwee yàlla dogal nag ma ñëw ci melokaan woo xam ne moom wax dëgg yàlla jaaduwut. maanaam ñëw daal ci melokaan woo xam ne ak barab ba ak xëy na li may defloo muy jàng xasiide ak lu mel noona. ñëwee naa daal ci melokaan woo xam ne moom gis naa ne njuumte la, waruma woon a ñëwee noona. sëñ moom Lamin Jóob Daga nag leerulut nu mu ñëwee ne, waaye moom ci bopp moo saxal ne ñëw na ci melokaan woo xam ne daal méngoowut ak kuy wuy si sëñ Tuubaa, rawatina ku ñu war a jàngalu xasida ni mu war a mel, moom melut noona. moo xam nag loolu ci ay yére la wala ci lu mën a doon. nee na mu mel ne sëñ bi daa xam loolu, te kat sëñ bi jëkkëruwut ak moom, ma ngi ca ginnaaw. am na lu dox seen diggante am miir wala sàkket wala seng wala lu mën a doon. sëriñ moom gisuma, waaye mooy yëg na ne ñëw naa tey. dafa mel ne sëñ bi dafa xam ne li ma war a defloo mooy dama jàngaloo xasida yi wala yitte ji mu am ci man ak barab bu sell boobee ma ñëw
dama comportement boo xam ne jaaduwut ca barab booba. nee nañ buñ toogee ba mu yàgg sëñ bi day jekk yëngutu mel ne kuy génn, xam nga kuy waaj a génn, kilifa kuy waaj a génn day yëngutu mel ne day yëglu ne mi ngi waaj a génn ba nit ñi jàpp ne mi ngi génn waaye du ñëw du génn. bu toogaay ba ci kanam mu yëngatu mel ne day waaj a génn waaye du génn. nee na ba nit ñi sax xaw a yokkat ci loolu, maanaam heure bu yaakaaree ne day génn ndax mi ngi yëngatu du génn, ba nit ñi xaw a kii seen yaakaar di xaw a tas na sëñ bi daal boo wëttandi ko du génn. nee na mu jekk-jekk daa ne mën ngeen a dem de acca dem leen, acca na ñépp dem, na ñépp dem. ndax daal di indi sudurul ahraari quburul asrar, loolu wax la ju yàgg. boo jàngee maqamatul xariir da nga ko ci fekk. nga ne fi ne lii boo ko juutaloon tamit wax ji day jubaat. fi ne boo ne woon quburul asrar yi nga ne ci mujj nga tàmbalee sudurul ahraari ba tey day nekk benn. sudurul ahraari dënni gor yi, quburul asrar yi mooy bàmmeelub secret yi. maanaam secret, bépp secret boo xam ne da ngaa bañ mu senn, lépp lu baax lépp lu sell loo xam dañ ko war a denc bu wóor, kooko jox ko gor yi. gor yi buñ ko xasee ba denc seen dënn danañ ko sàmm nañ ko war a sàmmoo tey du senn. ni nga xam ne bàmmeel noonu lay sàmmee kañ ca denc, nga ne nit buñ ko xasee ba denc bàmmeel la moom bàmmeel du siiwal dara, kenn du ñëw naan dugg na bàmmeel ba won na ma lii ca kañ fa denc déedéet. nee na nag secret yooyu nga xam ne dangaa bañ muy senn, danga ko bëgg a denc bu wóor, kooko da nga koy def ci dënn gor yi. fekkal as gor boo ko waxee sa secret kooku mu du senn. loolu nag wute naag jamono jii nga xam ne tabarkàlla dafa mel ne fii li nga fiy déggee mooy lan, mooy daa bëgg wax ne lu baax lu sell kat loola faw ndab lañ koy def dees koy seetaat. mu mel ne kon daa bëgg a xamal sëñ Mouhamadou Diop Dagana ne ko sa comportement bii nga comporté woo yëllawut ak barab bi, yëllawut it ak li ma lay waaj a def loo. ndeysaan benn mbokk ci naaru gànnaar yi jàngeen ci Irwaa Nadim bi ñu weesu, biñ ne ko lu tax yow li ngay siyaare sëñ Tuubaa daa bariwut, mu ne sëñ Tuubaa kat ku fay dem da ngaa war a sell, da ngaa war a defaru ba sab xol nga yëg ne dara ci àdduna nekku ca nga fay doog a dem. sëñ Tuubaa nitu yàlla la koo xam ne léppam leer la, léppam yiw la, kon nag képp ko am dara ci taq-taq waroo koo jege, waroo faa dem. nee na looloo tax man du ma fa faral di dem, ndax bala ma faa dem rek damay defaru ba gis ne man mii kat macha allah may doog a dem. gis nga nee na fan saraftu ma daa di wàññiku, ma wëlbatiku, xajilan di aji am gàcca lool, wajilan di aji jàq. xajilan mbir mu may aji am kersa, wajilan di aji jàq, li maa ngir li nga xam ne alimtu xam naa ko. wa anaata man kat astaghfirullah maa ngi jéggalu yàlla ala tilkal xaalati ci woo wala melo. ma daa dëpp nag daal di rus lool, xaw a jàq lool lan lii de yàlla bu ma ci dara fekk sax wax dëgg yàlla sëriñ bi waruma koon wuyoo see nii. maa ngi jéggalu yàlla nag ci situation boobu melowoo ma melokaanoo woon. wa nazamtu ma daa di way tilkal xuruuf yooyee xaraf fii qasidatin ci qasida goo xam ne matlawaa tàmbalikaay ba moo di salaaxu kullika mahal islaaxi qad xamaya xibbaka an tolaaxi daruka an zawil mafasidil fasaad qaada ilayka xubba mubgidi fasaad. nee na ma daal di jël araf yooyu sëñ Tuubaa wax muy sudurul ahraari quburul asraari, arafu ci nekk ma def ci aw bayit. xasida googu ma nga tàmbalee ci salaaxu kullika yéwénug sa lépp yow sëñ Tuubaa, defarug sa lépp, mahal islaahi ànd ak defar ga, xadd xamaya aar nañu ñoom ñaar, xibbaka sa soppi bii di Mouhamadou Lamine Diop Dagana xam tolaaxi walis ak yàq wala akuk yàqu. dar oka sag jeñ an sawil mafasidi walis worom yàq ya, alfasada yàq ga, xaada boo mën na ilayka jëme ci yow, xubba mubghidi fasaad sopp ña nga xam ne dañoo bañ ak yàq akuk yàqu. dafa jël baat yi ko sëñ Tuubaa waxee woon sudurul ahraari quburul asam mu def ca ak xasida. nee na xasida gi fii laa ko tàmbalee, dana sëñ Tuubaa sag defar ak sag defaru, ni nga xam ne sa lépp dafa yéwén defaru dara lu nax amu ca, ak sag defar yow nga xam ne képp koo xam mbiram dafa nëx dafa yàqu, defar ga nga koy defar ba mujj yéwén ci coobare suñ borom. ñaar yooyu day moo aar sa soppe bii di Mouhamadou Lamine Diop Dagana ba moom bokkul ci ñu yàqu ak ñu yàqu. tolaax ab taalix dañ koy dend rek ab saalix mooy lan ku yéwén kuy yéwénal. ab taalix mooy safaan ba mooy kuy yàqu te yàqe nañ ci yàlla musal. ni sa mbir jege
ba nag nga boole ci ku ay mbiram jëgut bu ñëwee nga jagal ko fóot ko ba mu set, ñaar yooyu day ñoo defar sa soppe bi ba mu bokk ci ñi yàqu te yàqule. lépp loo xam ne day yàq wala mu yàqu dàq gi nga koy dàq ba du mën a yàqal kenn, loola day moo tax képp koo xam ne dafa bañ ak yàq rek da nga koo bëgg. yow Sëñ Tuubaa képp koo xam ne dafa bokk ak yow bëgg-bëgg mooy bëggut ak yàq akuk yàqu, kookee day da nga koy bëgg, te la ko may mooy bañ lépp loo xam ne dafa yéwénul rek moo la ko may. ila axiril xuruf ba ci mujjug xaraf ya noonu laa ko waaye arafu ci nekk ma def ci aw bayit. waa araytuhoo ma wan ko iyaaha moom daal xasiida gi, ma wan Sëñ Tuubaa xasiida gi, fa taajaba kasiiran mu yéemu lool. summa maridtu topp ma tawat baada zalika ci ginnaaw loolee maradan tawat joo xam ne shadidan ju tar la. summa lamma ufitu topp ba ma wéree ba nga xam ne jàmmalees na ma mooy ba ma wéree. wa laqituhu ma dajeeg sëriñ bi xaala lii mu ne ma innal marada naka tawat jooju daloon la bi sababi tilkal xasidati mi ngi tukkee ca sababu xasida googu yi nga defoon. fas daada mu daal di dolli ko ne yaqiini sama yaqiin walhamdulillahi alayhi maa ngi sant yàlla ci loola. ndeysaan nee na ba ma defee xasida ga ba ak dama ko wan ne ko de man tuub naa tuub gu sell ci loolee nga xam ne moo ma daloon, wan ko sëriñ bi moom it bég ca lool kontaan ca. ginnaaw loolu man sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana ma tawat ju metti lool waaye ba ma demee ba wér nag ba ñëwaat ci sëñ bi ne ma sa tawat jooji day sa xasida googu yi nga defoon bokk na ci li ko waral wala bokk moo ko waral nee na loolu rek ma daal di sant yàlla. kon xëy na jàpp ne njuumte loolu ma defoon tuub naa ko te tuub ga sell na, gën a am yaqiin, gën a wóolu, gën a yëg ne daal man nekk yàquwuma, waaw gën a wóolu ne man kat defaroon naa. xëy na loolu njuumte la woon, mbirum seytaane rek la woon, ma sant yàlla loolu ca loola. kon li ñu ci bëgg a nettali rek fii mooy sëriñ bi kasu gi ko yàlla defal ci bi ma ñëwee ci anam boo xam ne yëlloowut ak barab ba ak la may waaj a def loo xam gi mu ko xam ba tax sax génnut ci mbooloo mi te kat booba gisuma wamin ha bokk na ca ay xar baaxam moom Sëñ Tuubaa an nii naka man jalastu toogoon naa fil maktabati ca bindukaay ba zaata yow min jëmmi benn bis rek ana man wa asxaabi ak saay mbokki taalibe saata matarin ci waxtu wu taw wa anaata fekk man atafakkaru maa ngi xalaat fii axwaalil xabri ci mbirum bàmmeel wa jawaabil munkarayni ak tontub ñaari malaaka yooyu di laaj ci bàmmeel munkar ak nakiir ilaa an xultu ba ma wax fii nafsi ci sama xel rek ab yaatan ay bayit azkuruhuma yoo xam ne maa ngi leen di tudd fiihaa ci moom. fa baynama ana bi nga xamee ne man kazalika maa ngi ci diggante boobu is amut lu dul rek aqbala mu daal di dëgmal sax suñ jëmm min jihati cheikhi tukkee ci wàllu sëriñ bi musri'an ma ngay aje gaaw nag fii asnaa il matari ci biir taw bi di xuus. waxaala la naa mën nañu a cheikhu sëriñ bi day yuridu minkum bëgg na ci yéen waaxidan kenn. sëriñ bi nee na kenn ñëw. fa xaama daal di jóg ëllësee ka nga xam ne yelihi moo ko gënoon a jege. falamma wasala ba ma àggee moom waajoo ji mbokkum taalib moom ila cheikh ci sëriñ ba maddalahoo sëriñ bi da koo taalal xasidatan ak xasida maktubatan boo xam dañ ko bind fil xiini ci saasa. waxaala lahoo mu ne ko ishab demal biha ànd ak xasida gi ila asxaabika yóbbu ko ci say mbokki taalibe bu ngeen àggee takkuuna dana nekk lëkkum di leen ñeel jawaabal munkarayni tontub ñaari malaaka ya. ndeysaan nee na bokk na ci kiimaani Sëñ Tuubaa benn bis damaa toogoon ca bindukaay ba ñiy bind maag samay mbokki taalibe fekk mi ngi taw lëndam lool ma taamal di xalaat nag naan xoolal rek ni mu lëndamee nii man de xawma sax bu ñu dugalee ci bàmmeel nu mu war a demee ndax ñi ngi ci àdduna ñi ngi yor mi ngi yaatu lool waaye mi ngi lëndam ak taw bi ni mu mel. lii daal xam naa ne ñu nekk ca bàmmeel danañ tuumuranke lool ndeysaan. ak it suñ jógee ci bàmmeel moom malaaka yi fay laaj nu ñuy góorgóorlu ba tontu leen ak malaaka yi nañu ragloo man di xalaat ci mbirum bàmmeel. nee na ba mujj sax may taamale di wax ay bayit ci sama xel waaw di wax ay bayit ci sama xel bayit woow yi dana ko andi ci kanam. nee na bi ma tàmbalee di xalaat lool rek mu mel ne sëñ bi yàlla da koo xamal li ma doon xalaat nes tuuti ñu gis ku jógee ci sëriñ ba di xuus ca taw bi mu ñëwee daal ne sëñ bi neen na kenn ci yéen ñëw ka gënoon a jege daal di génn daal di dem ànd ak moom ba mu demee rek sëñ bi jox ko xasida goo xam ne ma ngi ko bind ca saasa ne ko yóbbu ko ca mbokki taalibe yi ne leen buñ ko mokkalee rek mooy nekk seen tontul ñaari malaaka nga ne kon day mel ne day tontu sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana mii te gis nga ci xelam dong la ko wax waxu ko woon sax ci kaw
te même bu ko waxoon ci kaw it sëñ bi moom nekku fa ndeysaan. wa nasul xasidati yaxub xasida gi murattabatun luñ toftale la min xuruufi min al lawxil mahfuuz xasida gi sëñ bi mi ngi ko tënke min al lawxil mahfuuz nga xam ne day jël miim gi def ci bayit jël nuun gi def ci bayit noonu la koy toppe ba min al lawxil mahfuuz min al lawxi mi nga tukkee ca alhuwa ja al mahfuuz jadi ji ñu watt fa suñu borom subhanahu wa taala. xasida gi firi woon nañ ko ca yenn xasida yi ñu doon leeral ci làkk wolof ñuy leeral nag ne xasida yi firi gi ñu koy firi di ko jéem a wax ci wolof ñun jublu ñoo wax li ci sëñ bi jublu dëgg-dëgg baati araab yi rek ak maanaam mañ ca déggee loolu rek la ñuy jéem a leeral lu ci jubut yàlla na suñu borom jéggal na ko. xasida gi guddut sëñ bi dana bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima min allawxi almahfuz daade minni liman lahu alwujudu walqidam hamdun wa shukurun wa taqabbal alxidam minni bàyyikoo na ci man ahmadu bamba liman jëm ca buur ba nga xamee ne lahoo ñeel na ko alwujudu ak am gu leer naññi wal xidamu akuk jiitu mooy moo jiitu lépp te tàmbaliwul fenn lan moo jóge ci yow jëm ca yàlla mu ne hamdun ak cant wa shukurun ak ngërëm wa taqabbala te nangu na moom yàlla alxidama saab liggéey mboolem lu ma ko liggéeyal rek nangu na ko. nafaxa jariñ na dul baqaay yàlla kay borom des ga wal muxaalafa ak wuutenteeg mbindeef yi kan la jariñ al abda jamba sal qadima kay wala boog al abda jamba saa bii al xadima tey liggéeykat ba laa muxaalafa te déet ak wuute déet ak wuutente. mu ne suñ borom subhanahu wa taala day moom mi nga xam ne mooy borom wujud mooy ko am la maanaam mele suñ borom lay lim fii al wujud mooy yàlla am na. alxidamu mooy yàlla moo jiitu lépp te tàmbaliwul fenn. dul baqaay yàlla dafay des ba faaw amul àpp. al muxaalafa mooy yàlla moo bind lépp te lépp lu mu bind wuutente naag loola maanaam nuroo wut ak ay mbindeefam waaw laysa ka mislihi shay ne suñ borom moomu di borom al baqaa ak al muxaalafa li xalqihi suñ borom de jariñ na jaamam bii di ahmadu bamba tey liggéeykatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na ila alladi alqiyaamu bin nafsi wajab wasaltu ixlaasi wa jaada bi ajab da nga jël xab wu mujj wi wasaltu jokkale naa àggale naa ixlaas yi samak sellal ilal li si jëm ca buur ba nga xamee ne wajaba war na alxiyaamu bin nafsi alxiyaam bi nafsi mooy taxaw ci ay mbiri boppam boo ko dañu melee suñ borom mooy alxiyaamu bi nafsi mooy daal soxlawul ci mbindeef dara yàlla moo bind mbindeef yépp waaye nekkul ne da leen bind ngir ñu dimbali ko malaaka yi ngay dégg ñu naan da leen def loo lii nàngam loola daf ñuy jàngal rek waaye nekkul ne moom daa soxla ay kii ñu ko war a dimbali comme ni ko buuri adduna yi soxlaa déedéet alxiyaamu bi nafsi wa qaa'imun bi nafsihi mooy doyloon na mbiri boppam mën naa defar lépp boppam suñ borom moom yi nga xam nag mën naa defar lépp boppam suñ Tuubaa nee na samak sellal yépp jëme naa ko ci moom waaye ba ma ko defee tamit wa jaada dafa tabe mooy daf maa may bi ajab ci kiimaan bi ajab ci mbir mu yéeme may ko yéeme. lillaahi ñeel na yàlla rabbil alamin yàlla kiy borom bindee fi al waxda mooy ak wéet waxad kafaani te fegal na ma kulla dorin bépp lor waxdahoo moom dong lahoo ñeel na yàlla shukuur yi sama cant ad dahra diiru jamono bin nafsiya ca li ñu tudde an nafsiya te moo di al wujud wa kaana te mu nekk lii ñeel ma bil bushri ca mbégee al mardiya yade yi ñu gërëm ne suñ borom mi nga xam ne moo bind mbindeef yépp bokk na ci ay meloom mooy al waxdaaniya mooy ak kenn akuk wéet suñ borom rek mooy kenn ki nga xam ne moomata kennal moom rek moo kenn ndax boo xoolee ci ay meloom kenn la ca doo gis benn meloo suñ borom kenn di ko nuroog moom moo kenn ci ay jëfam suñ borom li muy jëf moom dong moo ko mën a jëf moo kenn tamit ci jëmmam kenn du ne suñ borom nuroo nag dara wax na ko léegi ci ginnaaw al muxaalafa lii ku ko dajale kooku la ñuy tudde moom kenn la mboolem lii na ku ko mënta dajale doo kenn lu la yàlla may doo mën a nekk kenn mukk doo mën a nekk kenn man ngaa rawas ak maas man nga leen a gën man ngeen def nangam masala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko kennal donte moo raw ñëpp
moo leen kii moo leen def nangam dëgg la waaye nag teewut yonent bi lu mu ñu gën nit la ñuy nit foofu moom ñoo fi bokk yem mënoo ci dara nit la ñuy nit qul innama ana basharum mislukum nit la ñuy nit lam ñu gën a nag mooy waxaa ilayya ak yeneen gën waaye teewut nit la kon boo nee nit la ne ñi ci def ay nit lañ rek mu daal di mat kon foofu moom wéetu fi kenn kon du kenn nag day doon koo xam ne moom da nga koy tudd maanaam doo mën a tudd dara mu yem ci ak kenn loo mën a tudd daal doo ne lii moom ñëpp ñoo ci bokk yem ak doonte gën na leen ci sax waaye nag bennal déedéet waaw maanaam ñëpp ay donga daara lañ léegi nag kee mën naa mokkal kee mën naa nangam kii mën naa tollu baasin waaye ki tollu baasin doo ko dal ak ki mokkal ñoom ñëpp ay donga lañ teewul nag kee moo ko raw kon noonu la boo ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a yonante yi waaye teewut am na ay mbokk yonante la am na daraja yonante am na ñeneen ñu am daraja yonante lu mu leen gën kon gis nga du kenn kon mi ngi noonu boo ne malaaka yi ay malaaka asamaan ay asamaan suuf ay suuf garab yàlla lu mu bind rek da caa bind lu bari moom rek mooy kenn moo tax kooku rek la moo mat a kennal kon yàlla saa borom subhaanahu wa taala al wuxdaaniya ak wéetal aku kennal moom moo ko yeyoo nee suñ borom nag moo ma musal ci mboolem lor yi mboolem xeeti lor yi nee naa nag lor bokkut ak yi ngay dégg ñu naan suñ tubaab mas nañ ko def nangam ak yooyu ñoom jëppuwuñu ko ay lor ndax yooyu day yokk seen maqaama ay nattu la yu leen suñ borom di teg boole leen ak seeni noon ngir fas yéene cay yëkkati ay maqaama nattub julit day yokk ay maqaamaam mbaa muy fari ñaawteef bi sub xiyaamaam sëñ Musaa Ka radiyallahu anhu kon lor dëgg-dëgg mooy lu leen tàqaleeg yàlla ñoom loolu la ñuy tudde lor te nee loola yàlla rek moo ma ci musal wahdahu mu ne suñ borom subhaanahu wa taala sama diiru jamono moom laay sant ci nafsiya mooy ci wéet ga mu wéet mooy al wujud mooy ci am nga mu am an nafsiya moom la ñu tudde al wujud ndax day saxal amok yàlla ci jëmmi boppam moo dañu koy tudde an nafsiya te yàlla saa borom moo ma wommatal ay mbég yoo xam ne yu ñu gërëm la léegi nag yii weesu moom la ñu tudde as salbiyaat waaw tur yàlla yi dañ koy xaaj al wujud mais nga weesu moom la ñu tudde an nafsiya léegi nag al xidam mooy yàlla jiitu ga mu jiitu te tàmbaliwul fenn ak al baqaa mooy des gi muy des te du yem fenn dégg nga wuute gi mu wuutanteeg mbindeef muy al muxaalafa ak doyloo gi mu doyloo mbiru boppam mu di al xiyaamu bi nafsi ak wéet ga mu wéet nekk gi mu nekk kenn mu al waxdaaniya loolu la ñu tudde as salbiyaat yooyu dañuy teggil yàlla lépp lu yellu ci ñoom as salbiyaat nga jàpp ko kon al wujood mais moom la ñuy wax an nafsiya yi ci tege nii nag ñoom la ñuy wooyee dégg nga as salbiyaat mooy al wujud al xidam al baqa al muxaalafa al qiyaamu bin nafs ak al waxdaaniya juróom benn lañu juróom benn yooyu la ñuy wooyee as salbiyaat loolu nga jàpp ko léegi nag mu daal di ñëw ci li ñuy tudde al maani li ñuy tudde al maani xanaa àgguñ ca waaye naa la ko teel a wax moo di lan al maani bu ñu ko waxee moo di al xudratu ma limal la ko wal iraadatu lii dan la arrangé ba ci yow miy jàng téere yi lu bari da nga ko fi gis ci téere xam-xam yi xëy na léeg-léeg mën naa bañ a leer sa bopp waaye dama la koy tënkal ba mu leer al maani ñoom la ñu tudd al xudratu al iraadatu al ilmu al xayaatu al sam'u al basaru al kalaamu gis nga juróom-ñaar la juróom-ñaar yi ma la limal moom la ñu tudd al maani juróom-ñaar yi nga xam ne ñooy bàyyikoo ci ñoom la ñu tudd al maanawiyaat xam nga boo ne al xudratu qaadir ci lay bàyyikoo al iraadatu murid ci lay bàyyikoo al ilmu aalim al xayaatu xay al sam'u samii al basaru basir al kalaamu mutakallim juróom-ñaar yee cee xaroo moom la ñu al maanawiyaat kon loolu jàppal takk-takk boobu moom lay tëjee xasida gi sax mi ngi noonu moo tax ma ne léegi nag juróom-ñaar yi nga xam ne moo njëkk ñu koy tudde al maani muy qudratu iraad loolu ay melo la te melo day taq ci jëm waaye mënta beru maanaam ak mbaax melokaanu baax kenn mënta ñëw ne daane ak mbaax a ngi nii joxoñ ko nga mën koy teg sa baaram déedéet waaye mbaax ga rek day taq ci nit ñu ne nit kee baax tabe kenn mënta ñëw ne lii mooy tabe waaye nag tabe day dugg ci nit ñu gis nit ko mu di ko jëfe ñu ne kii daa tabe kii dafa tabe xonq wala weex du beru
kenn mënta jël ne lii xonq ngi nii faaw ko da nga naan dàll bi daa xonq wala peinture bi daa xonq wala nangam nangam kon melo mooy loo xam ne mënta beru day takk ci dara ñu ne nangam ba mel na noona yii ay melo la yoo xam ne boo dee xudratu aw melo la iraadatu melo la boo ne xaadir nag ki ko melowoo mooy suñ borom muriid ki namm nga am na lu muy bëgg am lu mu dul bëgg li mu bëgg mu am lu mu bëgg du am ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun innama amruhu isaa araada bu fekkee bëgg na yàlla day bëgg kon yooya ay kii la ñu bàyyi ci xel kon ñu jàng bayit yi mu ne wasalati jokk na alxudratu kartan ga wal iraadatu ak nammeel ga lii jëme ci man maa la nga xam ne uhibba danaa ko bëgg wala ali te aji kawe ja araadahoo namm na ko xakama atte na zul ilmi yàlla may boroom xam wal xayaat tey boroom dund ga bi maa ci loo xam ne yu safi dana sellal abadan ba faaw xayaat yi sama dund xaada wa man na ilee jëme ci man Sëñ Tuubaa as-sam'u déggug yàlla wal basar akuk gisam maa la nga xam ne rumtu sàkk naa ko minal munaa ci ay mébét ak i xéewal wa durri ci sama lor suri ma daggees na ko wacc xaada wa man na lii jëme ci man dul kalaami boroom wax ja lan la woo mat zikrahu alquraanam ja alxakim bay aji xereñe wasaana lii te ñongalal na ma maa la nga xam ne gaaba fàddu na an kulli xakim walis bépp aji yeewa wala aji xereñ mi ngi noonu mu ne kartanug yàlla akuk nammeelam ci la yàlla ci la ma yàlla defale mboolem lu ma bëgg te fekk yàlla namm loola xam yàlla mi nga xam ne mooy boroomu xam di boroomu dund moo ma jox ak dund moo ma jox loo xam ne dana sellal sama ak dund déggug suñ boroom akuk gisam moo ma wommatal la ma bëggoon di ko wut te musal ma cat lépp luy xeetu lor suñ boroom dagg ko ma dem suñ boroom mi nga xam ne mooy boroom wax ja moom wommatal téereem bii di alxuraan borom bi defal ma loo xam ne képp ku dul man ump na la waxuma nga di ko am sax waaye ump na la yi nga dégg nag dafa mel ne da nga dégg ñu ne lii kat doomu aadama dana ko am doomu aadama dana am kàttan dana am nammeel dana bëgg dana am xam-xam dana dund dana dégg kon est-ce que ko du kon daa bokk ak lii suñ borom ñu la déedéet déedéet bu ko def suñ borom ndax lan doomu aadama lii mu am lépp du yëfam yëfi yàlla la yàlla kum joxul kàttan doo ko am kon doomu aadama moomul kàttan li moo tax ngay dem ba yàgg ngay tële nga dem ba yàgg nga tële doomu aadama amul ak nammeel ndax léeg-léeg mu bëgg dara ba noppi du ko mën a def kon loolu du ak bëgg suñu borom lépp lu mu bëgg day am te mbëggal ko yàlla moo koy def ci xolam doomu aadama bu amee xam-xamit la mu umpale bi set mu romb lu mu xamul te xam-xam boobu sax yàllaa ko jox doomu aadama buy dund it dañ ko abal rek kon loolu lépp moomu ko yàllaa ko moom kon lii bokkut ak dund bu dee kàttanoo suñ borom nag mooy da du tale dara suñ borom ak mbëggeelam it li muy bëgg iraadaam lépp lu mu bëgg day am xam-xam it dafa daj kàpp lépp ak dundamit dund la goo xam ne gis nga amul fu muy tàmbali amul fu muy yem amul dee amul dara kon wuti nag doomu aadama kon bokkuñu loolu ak déggamit nangam doomu aadama léeg-léeg mu balaa juddu du dégg léeg-léeg mu juddu tàmbalee dégg léeg-léeg mu dem ba ay noppam du neexati léeg-léeg mu tëx léeg-léeg mu dee kon loola du ak dégg tey dañ ko abaloon yépp doomu aadama moomu ko yàllaa ko moom da ko abal rek nag gis nga ko jóge na ci loolu nee na madda mu ñëw nag ci al maanawiyaat madda tàllal na li nax wi jëm ci sama wàll qaadirun yàlla kii aji am kàttan muri tey aji nammu ja siran secret boo xam ne bii ci secret boobu lam yen xu ni du ma jublu mukk almaridu aji féttéerlu ja xafisa wattu na aalimun aji xam ja di yàlla wa xayul ak aji dund ja kulliya sama lépp minal makaarihi ci yeñu sib wa jamma te baril na kulliya sama lu néew fadaa jot na samiun yàlla ki aji dégg wa basir te aji gis nafsi sama bakkan bi kulli man ci képp koo xam ne yuhibbu dafa bëgg xafsi sama tëj xablu ci lu njëkkoon wali wala boog wa jazaba te ñoddina wa jazaba ñoddina mooy bijj na lii jëme ci man moom yàlla wala boog wa jazaba bijj na ñoddina lii jëme ci man kan moo ñoddi mutakallimun yàlla ki aji wax alkitaaba alquran wali yeddi wala boog wan jazaba te mu ñoddeeku te mu dikk moom alquran li yeddi ñeel saa loxo walil fuaadi ak ñeel sama xol xilliya sama keru xéewal daa imun aji saxla bilaa muaani ci loolu jenn aji noono bil maanawiyati
ca la ñu tudd almaanawiyati waxoon naa ko mooy qaadir murid ak nangam nangam wabil maani ak ci la ñu tudd almaani loolu leeraloon naa ko mooy xudra iraada ak nangam nangam leeraloon naa ko. dafa wax ne suñ borom mi nga xam ne qaadir la di murid ku am kattan la ci lépp dégg nga suñ borom moo ma jox secret boo xam ne ci la yàlla jaare ba almarid mooy képp ko féttéerlu nar a texee di du ma jublu. suñ borom mi nga xam ne mooy aalim di xay moo aar sama lépp ci lépp lu bon fekk la ma yoroon mu néew mu baril ko. suñ borom mi nga xam ne mooy samii di basir moo jote sama bakkan ci ña ma yéene woon lu bon mooy ña ma yéene woon lu bon lépp la ma naroon a dal ñooñu suñ borom éliminé leen te man mu dundal ma loolu mooy ak jot. loolu mooy ak jot ci saahir nañ ko mën a xamee fada daf ma leen a jote moo xam ne ci lu mën a doon ni nga xam ne xarm yonentu yàlla Ibrahima moom mais yàlla joxoon ko dañ koo jote ca Ismaayila moom bëggoon a rey Ismaayila moom dund ñu far rendi xarma. nee na suñ borom mi nga xam mutakallim la moo ma jox alquran yi bi ma ko joxee alquran daal di dikk ci man moo tax yor naa alquran ci sama loxo yor ko ci sama xol sama dënn sama keru xéewal maanaam xéewal yi ma yàlla defal day sax ba faawu ku ma noonu tamit da ngay sonn rek. loolu nag yàlla mi ngi ma koy defale ci almaanawiya ak almaani mooy melo ya almaanawiya mooy meloo jëmm jëm taq dégg nga la muy doon. kon xasiida gaa ngi noonu moom la sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ne moom la sëñ Tuubaa joxoon magum taalibe moom yi mu indi ko ne dana nekk ko képp ko mokkal dana nekk seen tontul ñaari malaaka kon nag yàlla nañu yàlla defal pësteef ñu mën koo kii. léegi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na moom am na bayit yu mu doon xalaat ci xelam doon ko ràbb nee na wa amma abyaati bu dee nag sama bayit yooyee ma doon xalaat falam yaxdur nii teewluwuma ko fi mu toll nii teewul sama xel minha ci moom illa mahallu shahidi ndara rek wenn bayit bu ma cay fàttaliku woo xam ne mooy tax ma xam ne moom mi ngi fi mahallu shahid bu ko arab waxee mahallu shahid day firi bara bu seede waaye li muy tekk rek mooy loo xam ne ci ngay jël référence wakafaata doy na bihi ci moom nee na wenn bayit daal laa ci teewlu nii tey doy na ma sëkk mooy damaa waxoon ne layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani baydu yi ca la bokk. damaa waxoon ne layta shi'ri aka neexoon ma xam maada ana lan yakunu dana nekk jawaabi sama tontu in ataani su ma dikkalee fii turbati ci sama bàmmeel al malakaani ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel. waaw cey waay man xaw ma su ma duggee ci bàmmeel malaaka di ma laaj lu may tontu man de wax dëgg xaw ma ko sëñ bi yónnee ko ak xasida gu ñu doo ko defar léegi ci taw bi ne ko ngeen jàng ko loolu mooy nekk seen tontul ñaari malaaka kon loolu rek la jublu woon a wax ci nettali bi